fële sax waxaan na ko wasalli yaasan nixmati ala rasuli rahmati gis nga mixlaaqi baabi nixmati sababi kulli nasami gis nga mixlaaqi baabi nixmati mooy junnati yaasan nixmati mooy jannati waaw fee mooy junna bi fii mooy janna bi mooy janna gi nee na ko jëmmi xéewalu ko yàlla yaa ko taxawee yow doonoo ku yàlla def jox xéewal da ngay xéewalam nga salli ala xisbil ilah nixmatihi yow yaay kuréelub yàlla bépp dëgg la moo tax yonte bi mooy aadama ba ci Isa waaye yonte bi mooy Seydina Babacar ba ci wàlliwu bi mu jëdoon wàlliwu ñëpp yonente bi dëgg la kuréel bépp boo leen boolee jëmmi yonente bi la taxawee ku ne ak lam feeñal ci yow rek loolu mooy al kasratu fil wahdati rek képp wal wahdati fil kasrati moo tax mu ne ko Sëñ Tuubaa ne ko yow yaay xisbil ilah kuréelub yàlla bépp yow dongu la dëgg la salli ala xisbil ilah moom dong mooy diine ji moom dong mooy téere yi yaa ngi dégg moo tax baatum nuuru te alxuraan di yaatu doon pluriel déedéet da koy singulier rek nuurallahi rek ngay jàng anwaarallahi amul ci alxuraan amul déedéet ndax ñaari leer amul déedéet benn leer am waaye baatu nubuwatu leer alxuraan di yaatu amul pluriel déedéet benn rek lay doon parce que ñaari nubuwa amul benn nubuwa rek am ak sa wala laqad arsalnaa nuuhan wa ibrahima wa jaxalnaa fii suriyatihima ba noppi na an nubuwata te waxul an nubuwaat ndax ñaari nubuwaat daa amul te ba mu tuddee nuuhi nag ibrahima ak seen sëdee tudd na yónente yëpp ndax sayyiduna nuuhin moom lañ tuddee maami yónente yu njëkk ya mooy abul anbiya il awalin dëgg la sayyiduna ibrahim di abul anbiya il axirin dëgg la mun leen yéen ñaar ak seen i sëd yëpp maa leen yónni woon jox leen an nubuwata benn nubuwa la ndax nubuwa yónente bi rek la waaye wal kitaaba baatub kitaab mës ta ñëw ci alxuraan doon kutub muy di junj téere ya déedéet du doon pluriel dëgg la ndax ay téere amul benn 104 téere yëpp benn téere doo nga la mooy alxuraan li ko des lépp ay jukki la ci waaw moo tax mu ne ko inna xaaza suufil ule suufi ibrahima wa Moussa xam nga suuf jox na ko ibrahima jox suuf Moussa mu mel ne ko ne daa mel dalaa jox ay téere ba nag wëlbatiku ne nag man yàlla maa leen jox téere bi kaana naasu ummatan waahidatan fa baxasallaahu nabiina xam kooku jamhu la wa mubassirina jamhu la wa munsirina jamhu la wa ansala maahum jamhu la ba dafa ne alkitaaba benn téere bi moo tax benn téere bi genn leer gi genn diine ji genn jëmm ji moo ko jëmbal moo tax Sëñ Tuubaa rek salli ala xisbil ilah kon dafa mel ni Muhammad képp la yàlla musa yebal waaye mbubb yi muy sol moo tàqali ko yonente bi képp a musa feeñ te mooy feeñ ba faaw ni mu doone woon yónente ya noonu la doone wàlle yónente mooy Abdou Khadre Jilaani mooy Seydina Cheikh Ahmad Tidiane mooy Abou Hasan As-Saasili yaa ngi dégg yónente bi mooy ko tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba foofu la mate yaa ngi dégg loolu dafa mën a xam yónente boo ci gindiku doo xam yàlla dëgg la déet yàlla mënta nekk yónente mooy buntum xam yàlla dëgg la moo tax Sëñ Tuubaa woon man talaba wusul ilal wusuli bi xayri rasulillahi nee na falaa yusulu ilallah wala yamnahum anil wusuli illa bi tadyihin wusul ku sàkkoo tee yegg ci yàlla te jaaroo ci yonent bi nee na doo yegg yàlla mukk te nee na la tee yegg nag mooy dangaa bëgg a dem te jaaroo ci yoon kon kenn tegu la ko déedéet anta sabilu bikal wusulu li man yunilu xayra sara yaa yoon wi te yaay dëkk ba sax nag dëgg la mooy yoon wi mooy dëkk ba salimtu min al aadayi turan maal tija li rabbi wa baabullahi lam yàqu mutaja xamagun ko de mu ne salaamun alal maahi ba tey xamunu ko de alla si sax du jaa xamagun mu ne muhammadin almafmosi sunnati wal bax tera mooy siratul mustaqim salli ala babin nahim saaka siratul mustaqim muhammadin saaka kooku ak siratul mustaqim niw moom mooy tagee ci siratul mustaqim moom mooy jëmmi yoon wi ci boppam jëmmi yoon wi laa ilaha illallah daane muhammadin la tudd xayril anim wa alihi wa sallam mooy yoon wi kooku moom tegewut ci yoon day yoon wi moo tax ma ne ko anta as-sabilu yow ki sa jëm bopp yaay yoon wi yaa ngi dégg yooyu nag sew yooyu ku ko xàmmee gut ci yonente bi amagoo ci ab xam-xam doo xam yàlla doo yegg ci yàlla te mënoo dundi tasawuf moo tax ñun ñi dund tasawuf faaw nu jéem a comprendre leen nekk lan la ndax maqaamay tasawuf yëpp maqaamay yonente bi la yëpp ay tëggaliyaatam la moo tax léeg-léeg sax wàllu yu di wax li muy wax kenn sañu ko wax ku du yonente bi jamono jooju yonente bi wax ci moom mooy waxee ci làmmiñu wàllu bi dëgg la waay moo tax yooyu dafa mat a xàmmee xanaa xam moo Sëñ Tuubaa sax ci biiri waxam ana waxam yoo xam du waxam waxi yonente bi la dëgg la jamono ji xaqatu ahmadiya lay waxe mooy taxaw gi mu taxaw ci xaqatu ahmadiya ndax inni ala ahmada rabbi ahmadu fadlan wa xayrul xawli inni ahmadu kii di wax mooy dëggi ahmadu daane wax ji gën a garaan ne mooy wax ne maay ahmadu wax na dëgg la lu toon xaqatul ahmadiya nga ñemee wax ne man la yaa ko du garaw léeg-léegi nag ci melawoo si mbir ci waxe xam na koy xam ne ngeen ji mindeef bu la ko laajee kan la du yonente mooy yonente bi de
Sëñ Tuubaa ne kataba Allaahu tabaaraka wa taala anna kaatiba haazihil huruuf xat xaddamahu rabbuhu alaa jamiihil aalamiin. boo xamul tasawuf da nga naan Sëñ Tuubaa ma ngay teg boppam. ma ngay teg boppam place yonent. ndax dañu yàlla bind na ci xalimaam nga ne kii di wax ak yéen moom la yàlla jiital ci kanamu mbindeefam yëpp te yàlla kam jiital ci kanamu mbindeefam muy xayrul aalamiin rasuulullaahi la te loolu mënoo koo xam Sëñ Tuubaa di ko réere. dëgg la jamono joojee yonent bay wax ci làmminu Sëñ Tuubaa. illaa xanaa moo tax mu ne sayyaranillaahu fawqa jamiil anbiyaa wal mursaliina loolu nag bala nga koo xam dëgg xam nga foofu dane xat xadamahu ne rabbuhu alaa jamiihil aalamiin xam nga lu tax nga xam ne yonent bay wax da ngay dem fanee mën la busirtu anna rasuulallaahi qaddamanii bégal maa ngi bégal na ma ne yonent bi jëm boppam moo ma jiital gis nga kon place am ba moo ma ca teg moo ko ca teg mooy moo manifesté wu ci man moo manifesté wu waxtu bihi taqaddumi bila asan aw alami ci dara jaam ci laa jiitoo kon maqaamaam laa taxawee dëgg la fële nag tudd ko fa moo tax waaye fii la koy firil sew yooyu nag léeg-léeg nga gis ko xam ne daan waaye lii ëpp na waaye lii Sëñ Tuubaa wax ñi dañuy teg seen sëriñ bi ci kanam yàlla xamul ne yàlla sax danaa waxee ci làmminu wàlli yoom dëgg la jamono jooju muy wax loo xam ne yàlla doon ko sañ a wax waaye jamono jooju tajjaliyaat la yàllaay wax ci làmminu waaye du moom nit ki addi suxus yi ni yonent bi waxee ci làmminu yàlla te du moom dëgg la noonu nii maqaama moom yonent bi da koy tajjali ci wàlli wii dëgg la léeg-léeg nga gis sëñ bi di waxee ci loo xam ni yàllaay wax ci làmminam jamono joojee la shirka bokkut ak bokkaale dëgg la boo xamul tasawuf nag jaabale yooyu moo tax jëmmi nitam kooku suñu borom tuddi ko xéewal bu mu andi ci nun jële ko ci fu kawee fa kenn mënta jot andi ni ko nag ci fu jege fu nu ko mën a royee mën a jaxasoog moom daane loolu xéewal gu rëy la daane moo tax li féeg mi ngi ci seen biir nee na kenn du leen buggal dégg nga loolu la fii sakratihim ya'mahuun moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam jëmmam ji feeñ gi mu feeñ ci kaw suuf loolu xéewal gu rëy la gu mag a mag a mag goo xam ne genn xéewal gu ko ëpp amul maa ngi dégg moo tax Sëriñ Tuubaa ni na ngeen xam ne kat bis bi bisub sant la ñoo ko lu tax mu ne yàlla kat dajale nañu xéewalam yëpp ba mu indi leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf booba la ñuy jox xéewalam yëpp ndax foofu la xéewal yi yem